xam ne murid yëpp a ko bëgg lépp te sëñ Tuubaa tax rawat na nag njabootu Cheikh Mor Thioune gi ci biir njaboot gi nag ki ci gën a tuuti rek def ci moom ay bayit njaboot gépp rafetlu ko sàkku ci bis bi ñu jàllale ko ngir dalale ko waaye njukkale ko bismillaahi boo gisee ñu préféré waxtaane sëñ bi Gana Messere fi jamono toll moo ko mën a gérer Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu moom de sëñ bi rek lay waxtaane te sëñ bi rek a jara waxtaane wax ji day wér ca ànd ak yéene Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu bu dee nett li mu wax ki mu doon bu dee mbind mu wax fi mu doon boo ko dégloo xam ki sëñ bi doon Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu bu duggee ci mbiri tukki ba da ngay daal di xam kuy Bamba dellu xam ni kenn du Bamba Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu biir géej ga ak nattu ya jaar-jaar ya ak tartar ya jàmbaar ja ak jikko ya Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu sëñ bi Gabon ak wiir sëñ bi maa yombe lim ci inde wér kii ku ko déglu déggi mbir Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu sëñ bi jëf jeeka rëy moo tax nettali bi faw mu rëy kàddu yum rotal ñëpp ne eskay Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu bu toogee quartier général nga xam ni sëñ bi def na ko général dëgg ji lay génne Gana du moral Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu léeg-léeg am ñuy xuppee ka ñàngal waaye teewul kàddu yi da koy matal tisi bu mat téer di ko cëkkal Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu ndajem murit da koy neexal ca bu duggee ci gaa yu mu seexal ak xasida yi doo bëgg mu jeexal Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu bu ñëwee ci Cheikh Rafal ñëpp xam aboori jaal xam mbër dëgg Lamp Faal Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu sëriñ bi ak alxuraan Gana feeñal na ci li kéemaan borom fasaaxala du caaxaan Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu sëriñ bi ak xam-xam Gana ngi ciy wax lu yéeme yéem lu kenn dootul jege ci xam-xam Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu Gana kennal sëriñ bi yitteem feeñal liggéeyu sëriñ bi waaye loolu gis na njariñ bi Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu waxtaani sëñ bi rek a ko ñor ñu nit mbiru sëñ bi rek ñu ñor ca loolu du leble dañuy fay bor Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu Gana na sa xel dal ndax dara mënu laa kal mbaru sëñ bi du neex a galgal Gana waxal ñëpp a ngi lay déglu yàlla nañu ko sëñ bi sàmmal ci xel mi ñu gën koo yaatal at yi ñu gën ñu koo yokkal Gana wax ñëpp a ngi lay déglu kon ñu ngi koy dënk fa rek jërëjëf sëriñ Thiat bay di mën na cofeel ak lépp am na si biir bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain aawunaka ya mu'in wa bika nasta'in bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal al Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi di nuyu ak a ziyaara njabootu Sëriñ Mor Thioune Sadiq yépp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yàggal leen ci kanam njaboot gi te wéral leen
di nuyu Serigne Mbaye ak njaboot gi mu bokkal kër gi ak bis bi jaare leen nuyoo boobu sëñ Massamba mi nga xam ne moom lañu doon jokkool di nuyu al imam Cheikh Abdou Diop mi nga xam ne suñu wëlëre la suñu xarit la keroog bi bokk yi yittewoo suñu teewaay ci béréb bi ñu jaare ko ci moom mu nekk suñu xarit nekk it suñu waxtandoo ñu jaxasoo ci yu baree bari lépp nag liggéeyal sëñ bi ak liggéeyal islaam kon moom it noo ngi jaarale waat ci moom nuyoo njabootu Cheikh Omar Diop bi yépp ndax dafa monte ci sunu diggante ay casquette yu bare bari di sant yàlla mi nu defal tawfiq ak ndimbal ba ñu agsi ci woote bu am solo bi wuy si ci jataay bu am solo bi di jaajëfal Serigne Maam Thiat Thioune mi doon jàng xasiide yi ñoo koy nuyu muy suñu wëlëree Serigne Maam Thiat mi ci desit ñoo koy nuyu bu baax ci soññe yi ndax ab soññe la ak dalal xel la it ndax mbir boo ca nekkee bu dee ña nga koy topp di ko xool boo dee nit a daf lay soññi ci tax nga gën a góorgóorlu ndax bañ a rusloo ña la ca sopp te nga jaral leen taxawaay yu am solo yooyu kon yàlla na yàlla nangu lépp te seeni ñaan yàlla def ko ndax yëg nañu ñaan yi ngeen di ñaan waxtu wu nekk ngir liggéey bi dafa nekk liggéey bu diis ku jàpp ne wayef na rek xaj na déglu ngay def wala ñàkk xam li ci aju di nuyu monsieur le ministre Gallo Ba yi suñu wëlëree moom it suñu xarit la suñu soppe la nit ku baax la mu jàpp nu ngir jëmmi Serigne Touba nu it nu jàpp ko bu baax a baax kon noonu koy nuyu di ñaan yàlla sunu borom yokk ay ndamam yokk ay garaatam ndax ndaw la lu am yitte ci liggéeyal réew mi kon yàlla yàlla gën laa jàppale dëgëral la ci sa liggéey ba confiance yi ñu am ci yow yépp nga def ci réussite totale bokk ci ñi nga xam ne dañuy am ndam ci liggéeyal réew mi mu mel ni bokk yi dañoo sàkk woon nu waxtaane tomb murid sadiq mu nekk tomb boo xam ne nag bu am solo la bu mat a waxtaane la waaye mel na ni dafa gën a raw sax ci jamono ji nu toll ci war koo gën a waxtaane war koo gën a fàttalee bu baax a baax alhamdulillahi nag bi nu yàlla mayee tey ñu nekk ci ëtt boo xam ne boo fa tuddee murid sadiq dafay delluwaat ca boroom muy Serigne Mor mi nga xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ko seereelal boppam ne ko murid sadiq la loolu nag defe naa waxal ko sa bopp wala ñeneen waxal la ko moo gën a yomb mu génne ci kàddu Cheikhul Khadim te Serigne Mor Thioune Serigne bee ko seereel la ko murid sadiq la Serigne Bakkim Bousso bu baax ma nee na mas nay bindal sëñ bi ab leetar di ko jëmee ci kilifa ba mu tàmbalee na ila muridin sadiqin sëñ bi ne ko yaa ko seere nee na ma far ko te waxuma dara kon murid sadiq yombul kon alhamdulillah bu ñu waxtaanee murid sadiq it tomb bi ni ko sëñ Touba jàngalee da nga xam ne kon ku sëñ Touba ne murid sadiq nga say jëf ak sa taxawaay jëf yu mat la taxawaay bu mat la xam nañ ne murid baat la boo xam ne dafay bàyyi ko ci al irada wala mu bàyyi ko ci al muridiya nga xam ne jëmmi masdar bi mu bàyyi ko bi mu nekk mooy jëmmi nammeel jëm ci yàlla ak rekki ko ci lépp lu dul borom bi subhanahu wa taala jublu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu di jaay fase lépp loo xam ne dafay bakkan ak bànneex ak àdduna jël sa nammeel jënde ko nammeelu yàlla waaye melaw it mooy bàyyi lépp loo xam ne
dafay juyoo ak diine ni ko sëriñ bi jàngalee wax ne xaddul iraada bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada wax ne jëmmi ak iraada ak cofeel nammeel jëm ci yàlla melokaan wa ko nit di xamee ci murid bi mooy bàyyi lépp jëpp jëf joo xam ne aada la ju nungoowul dëppoowul ak diine lislaam moo tax sëriñ bi wax ne loolu mooy daytalu al iraada waaye melow murid it sëriñ bi wax ne wasful murid tarkuhul iraada li wecc man yafalu ma araad melow murid mooy bàyyi sa nammeel jënde ko nammeelu borom bi subhanahu wa taala ndax jëmmi murid mooy aji ki namm dara day mel ni wa minhum man yuridu dunya wa minhum man yuridu axira am na ci ñooñ dañuy namm bëgg adduna nga xam ne adduna mooy nekk seen jubluwaay waaye am ñooñ dañuy namm jëm ci yàlla kon dafay mel ni jëmmi namm dara ak jublu ci dara dafa nekk mbir moo xam ne mënta ñàkk waaye jëmmi nag murid saadix ndax murid dafa seetli ko ci ay xaaj dafa am jëmmi al murid muy jëmmi murid rek am murid saadiq am murid saadiq am murid waasib jëmmi al murid muy ab murid ci boppam mooy ki sëñ bi doon tàggat di ko yar ngir fexe ba mu nekk mu'min muslim muhsin nekk koo xam ne dafay gëm yàlla ndax nit mënta nekk ab murid te nekkoo aji gëm yàlla waaye jëfe sa diine waaye di ko rafetal kon day mel ni al murid huwa al mu'minu al muslimu al muhsin alladi la yuridu siwa mardatillah bakke bal noo ngi nuyu kilifa gi ak si léegi sëriñ Habibu Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Xaadimu Rasul di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko Cheikh sëriñ Habibu ñoo ngi ñaan yàlla li nga bëgg ci sëñ bi yàlla na am li sëñ bi bëgg ci yow it yàlla na am yàgg fi lool Mbakke kon mu mel ni baat boobu ñu tolloon mooy baatub al murid ñu wax ne mooy al mu'minul muslimul muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afaalihi mooy nekk aji gëm nekk ab jullit nekk aji kuy rafetal mooy kon kuy tënku ci imaan ak islaam ak ihsaan waaye it du bëgg ci benn yëngoom wala benn dalam lu dul ngërëmul yàlla nga xam ne buy wax wala muy jëf ja ak wax ja lépp dafay dellu ci sàkku ngërëmul yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nekk it koo xam ne lépp lu muy jëf bu ca yëngoo jëm ca ngir jëmmi yàlla rekk tax mu di ko def kooku mooy ki jëkk ki nga xam ne mooy aji ki nam mu jëm ci boroomam waaye la muy waajoo mooy fexe ba boole gëm gu wóor ak jëfe lislaamam waaye di ko rafetal te loolu it mooy li sëñ bi taxawale ak murid ussu tariqati al iman bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsan bi tasawufi mu mel ni it aji ki soobu jëm ci boroomam it am na lu ko war mooy salik mooy ki nga xam ne dafay war ci moom muy saxoo dikkaam nga xam ne bi mu sooboo am ku koy tàggat di ko tërbiya da koy tàggat ci tudd yàlla mooy jàng alxuraan ak sikar yi jëm ci ay azkar yépp te loolu mooy njëlbeenu li sëñ bi doon tàggate mag ñi ci bi mu leen di defar loolu nag na ñëpp tàllal sëñ bi ñaan amin amin Mbàkke amin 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 Mbàkke amin amin jërëjëf
jërëjëf Mbacke Balla jërëjëf Balla Issa yàgg fi loolu Mbacke kon jërëjëf Serigne Habibou Mbacke mu Cheikh Abdoul Fadel kon mu mel ni it ñaareelu kooka mooy aji ki sóobu nga xam ne sëñ bi dafa wax ne la koy dundal ba tax aw doxinam jëm ci yàlla mën a gaaw mooy saxoo tudd borom bi subhanahu wa taala waaye it faaw mu am ab yóbbal te moo di ragal yàlla faaw mu am gànnaayu gu mu gànnaayoo te moo di sàmm moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne xayru taamili muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali mari ñam bi gën ci aji ki nam mu sóobu jëm ci yàlla mooy saxoo di dikkar mooy tudd borom bi subhanahu wa taala wa xayru zaadi tuqaa wal faqr liman lahu qablu wa baada al amr waaye yóbbalam nag mooy ragal yàlla te ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ba ca topp it mooy ama silaahuhu faxul sayfu wara bihi yakunu xaabian xabla tamax te moo di buumu ngànnaay goo xam ne da koy yor ngir man ca doge nag buumu jëm ci yoonu yàlla ba dara du ko mën a gàllankoor du xemmeem dara it lu jëm ci boromam subhanahu wa taala ba ca topp mooy ki ñuy tudde murid sadiq moom it ñeenti melolaam sëriñ bi moo ko jàngale sëriñ Tuubaa moo ne sifatu sadiqin muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar sëriñ Tuubaa nee na ñeente melokaanu murid ñeent la muy murid sadiq li tax ma yaxal ko damay bañ ko waru moo tax sëriñ Muusaa Ka radiyallahu taala doon wax ne amaana ku ñu naan muridun sadiqun te fekk kooka mooy maridun saariqun day bay di lekk du joxey hidaaya kooku mooy murid buy sàcc wóor na gaay yi bu ne murid mu gaaw ne Mbàkke Balla te xam ne moos du wuy ji woote bi yàlla sëñ Bay Jaxate waxoon ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid moo tax Sëriñ Tuubaa ne nabantuha xaw faxtiraar li tax ma nos ko damay bañ ko waru bañ a jàppe ne lii nii la fekk du noonu bi ci jëkk Sëriñ Tuubaa wax ko ne mooy melaw murid mooy asidqu fi mahabbati cheikh abad mooy dëggal ci bëgg sab sëriñ bëgg sëñ bi cofeel moo ci jiitu borom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hi asaasu taa cofeel mooy fondement bi ñuy teg ak topp nit ki bu ak bëggam dëgërul jëfam du mën a dëgër waaye lan mooy bëgg sëñ bi nag ñu ne xusnal ixtifaa li athaaril xadimi dalala in kunna muhibbina bëgg sëñ bi mooy roy ay jeexintalam ni sëñ bi bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amul genn bëgg lu may roy ko fu mu teg tànkam mu teg fa laysa liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti fayka xafal qalbi wal badan yonent bi dama la bëgg waaye awma genn bëgg nag lu may roy la foo teg sa tànk rek boo teggee ma teg kon bi njëkk ci melokaanu murid mooy bëgg moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne fal xubbu xayru ma li shaxsin uhibba Sëriñ Tuubaa nee na lépp luñ la may bu fekkoon dañoo jël asamaan ak suuf duñ ko wuru sa xaalis ba mu fees Sëriñ Tuubaa nee na nga bëgg sa sëriñ ko gën ci yow cofeel moo gën ci lépp moo tax lu am doole la lu am solo la ba ca topp mooy imsaalu amrihi ay suwarat mooy fu ndigal wàccee nga jëfe ko foo déggee ndigal jóg dañuy wax ne ndigal amul science ndax relation bi boole sëriñ bi ak taalibe bi mooy ndigal lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba foog njariñ jox ko te toppul ndigalam boo bëggatee ki sab sëriñ lenn na njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam loolu la sëriñ Bay Jaxate radiyallaahu taala wax kon ndeke lépp lu waay di nekk ndigal la ca gën ay su warat nag la wax fu ndigal li wàcc kon ab taalibe ab murit mooy koo xam ne du jëf te amul ndigal te bu amee ndigal day jëf ndax sëñ bi moo ne laa taf'alu shay'an bi ghayril idn fal idnu shartun fi qabuli shay bu leen jëf dara te amoo leen ci ndigal charte la ci nungu sa jëf waaye bokk na ci nag wa min aadabil murid suratul ijaba ba'da sam'i da'wati cheikh bokk na ci teggi ni ab taalibe it mooy mu gaawee jëfe ndigal ginnaaw bi mu déggee ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi kon loolu ñaareelu tomb la ci melokaanu
murid sadiq. ñetteel ba mooy tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baatina alay fi ma xadrawo mooy bàyyi déngat walaw bi baatina li lay wax dañuy wax ne nit ki bu weetoon ci néegam beru sax di sikk sàkka mi ngi yàqu. soxna Fat Ja mu baax ma taaw Cheikhul Khadim da daan wax ne ab sëriñ ab seetu la, ab seetu nag kenn du ñuul mu lay xeesal, kenn du xees mu lay ñuulal. kon boo xasee gis yaa ngi sikk ci sëñ bi rek demal defaru ji yaa ngi yàqu. i'tiraad dañu koy tere te moo di gaaral yooyu la ñuy wax ne juróom-benn yi yàq ak murit ci boobu lay bàyyi ko mooy sëñ bi daa waroon a sëñ bi warutoona lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murit laa waaye sëñ beeg cëppatu loolu lay yàq ak murit. bu sëñ bi waxee nga ne daa waroon a noppi, bu sëñ bi noppee nga ne daa waroon a wax lépp ak sëñ bee ndax diw la nangam murit laa waaye daal. kon day mel ni loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere te mooy i'tiraad te day yàq melokaanu ak murit. mu ne bokk na ca ñeenteelu melokaan yooyu moo di salabul ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar te moo di rekki sa tànn bàyyee sëriñ bi mu di la tànnal nga bàyyee ko sa bopp mu di la tànnal. kon bokk na ci melokaanu taalibe bi murid sadiq mooy du tànnal boppam, day bàyyi sëriñ bi di ko tànnal. ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne aw yiw nekkul ci li nga tànnal sa bopp aw yiw nekkul ci li nga tànn waaye aw yiw mooy liñ la tànnal ci la aw yiw nekk. loolu moo tax taalibe bi faw muy bàyyi boppam ak sëriñ bi. moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ab murit day mel ni ab néew ci kanam sëriñam, day mel ni ab néew ci kanam ab sëriñam. ñeent yooyu nag muy ñeent yi sëriñ bi tënk boo ko xoolee ni ko mag ñi doon jëfe ci kanam Sëriñ Tuubaa ci ngay xamee lan mooy dayob ñeent yi sëriñ bi tënk ne mooy melaw murid sadiq. ba ci jëkk mooy cofeel mag ñi eggoon nañ ci, am na ñoo xam ne eggoon nañ ci wax ne amuñu wenn wérd wu ñuy jëfandikoo wu dul bëgg Sëriñ Tuubaa. egg nañ ci wax ne ku bëgg barke bu ne gàññ wër la bëggal Sëriñ Tuubaa. egg nañ ci wax ne ku bëgg ay lor teggi la bëggal Sëriñ Tuubaa, ku bëgg tab bi àjjana yi bëggal Sëriñ Tuubaa. loolu sëñ Ahmadou Diop xam ne ko bind mahabatu abdul xadimi wirdi wa huwa la salar si xayru wird mahabatu abdul xadimi takfi acharra waan jalbil xuyuri takfi mahabatu abdul xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. boo bëggee barke bu ne gàññ rek bëggal Sëñ Tuubaa. mu ne bëgg sëñ bi mooy sama wird, waaye bëgg sëñ bi it mooy tax nit mën a am barke. te mag ñi noonu lañ meloon ci bëgg sëriñ bi lool. boo gisee mag ñi jiitu woon la leen mayoon mooy dañoo bëgg sëñ bi ba fàtte woon lépp ci seen bopp, amatul lu ñuy bëgg. sëñ bi Yacine mi jeg waxoon na bay bu yéeme ci lu mel noonu, wax ne la ruyatu cheikh fi dunya wa kilimati achamidil xiidi bal amdi wa amwali. nee na dégg kàddu Sëñ Tuubaa gi di dal baa ma gis jëmm ja moo ma dàqal bànneexi adduna yëpp. ku ma joxoon jigéeni adduna yëpp jox ma alal yëpp ma gis catul mbubbu Sëñ Tuubaa baa ma dégg baatam moo ma ko dàqal. loolu kon mooy jeex gi jeexoon ci bëgg Serigne Touba takk. bëgg googu ñu bëggoon Serigne Touba it la Serigne Touba waxoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina nga xam ne Serigne Touba dana woon Ibrahima Fall mooy menn xel nee na xelam dëjul lu may man, mooy sëñ bi rek la bëgg. ba ci topp mooy jëfe ndigal. Serigne Touba mas naa wax ne Ibrahima Fall li ko taxaraw mooy déet mës a génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp. jëfe ndigal it day may nit kës fu defe naa ku xam Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka nga xam ne moom Cheikh Ibrahima Sarr moomu moo Serigne Mor Thiour la Serigne Touba ne woon seen bunti kër yi àjjana yi ñoo jàkkaarloo. loolu nag am njàngat mu yéeme la mu doy waar, ndax jëmmi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ doon na doy rek ci Jazaaka yaa xil di ko Serigne Touba waxta ak ñaan la waaye ndigal la waaye ak cant la. nga xam ne dox googu mu doon doxal Serigne Touba ab yónneen moo ko mayoon, man nga ne moo jëkk a doxal Serigne Touba ab yónneen moom Cheikh Ibrahima Sarr. te it bu lay ci taalibe yi moo jëkk a tudde Serigne Touba doom muy bàyyi Serigne Sarr. ba ko Serigne bi yónnee jéego yam jëkk a tàmbalee génn dox rek ca la tàmbali am fat jàkkaarloo mbooleem mulkook malakoot ak mbir yëpp. loolu nag kon wane na dayo boo xam ne nit ki mën na caa xam fa mu toll ci diggante ma borom Touba.
waaye gis nga ne kon li tax jëfe ndigal xoolal bi Serigne Touba boolee ñaar ñooñu muy sëñ Ibrahima Sarr ak Serigne Mor Thioune waaye xam ngeen ne baat bii ñu doon waxtaane léegi wax naa la ko muy Serigne Touba day ñim bind jëmee ci ñoom ne murid sadix la ak ñim ko seere kuy gëstu nag da ngay gëstu rek waaye ña nga gis nag ca ngay yem. man de dégg naa ko kon ci sëñ Mor Thioune sëñ bi wax ko sëñ bi ne murid sadix la ñu ne waaw moom gën a gaaw jaayante rek joxe sa bopp rek doon murid sadix sëñ bi ne li mu wax ci làmmiñ ñu moo na ci xol bi sëñ Touba ne li sëñ Mor Thioune wax ci làmmiñ loolu moo ne ci xol bi kon mbooleem garaat yi ñu doon dajalee ko wër yëpp te boo demee ci borom tariqatul muridiyya fi qasaidil muassas dañuy wax ne maqaama murid sadix moo aarif billah ak wali yu ñooy tolloo maanaam moo tax murid sadix du caaxaan aarifuna billahi si na Abubakar mooy seen njiit kon gis nga ne jëmmi murid sadix baat la boo xam ne nit mën nay liggéey ba am ay murid sax te moom du tax mu doon am murid noonu ko sëñ ba jaxe tax moom nag sëñ Tuubaa moo ko seereel ne ko yow murid sadix nga kon mboolem lu nit di wut ci melaw baax ak ngëneel day daje ci moom waaye mu mel ni it loola jagle la waaye jagle gi it mooy kon xamal nga sa bopp ne jëmmi ak muccama ko texeem it Serigne Touba garanti na ko ndax Serigne Touba moo ne ko yaag Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ seen ñaari bunti ajjana yi ñoo jàkkaarloo kon ñoom xam nañu ne kon danañu dem ajjana te loolu la cay tawfiix ji mooy bi kii wàccee bañ dencee kii seen barab yi ñoo jàkkaarloo sëñ bi seere loolu kon te sëñ bi defoon na loolu ci sëñ Mandoumbe ak ñeneen defoon na loolu ci sëñ Abdoulaye Diané ak ñeneen nga xam ne boo demee ci armée li Touba yi am na ñoo xam ne sëñ Touba waxoon na ko seen ñaari bàmmeel yi ñoo jàkkaarloo nii lañ defante loolu xam ne fu ko sëñ mas a seere ku mu ko mas a waxee loolu mooy li am waaye it moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine mi nga xam ne moom mooy murid yi dee ay ab néeg mooy buntu ba moom daana yéemu ci sëñ Mor Thioune daana ci yéemu ci lan la ci yéemoo mooy murid sadix ci gémmiñu sëñ Bamba murid sadix ci gémmiñu sëñ Bamba kon loolu mel na ni tax na kon moom mu am daye bu tol noonu waaye ndax ay jëfamit seere ko ci melaw biir waaye seere ko ci melaw bitti boo xam ne may na ko daye boobu mu mel ni koo xam ne kon li gën a gaaw ci may nit ab cër da caa nekkoon mooy joxe ay ndab te Cheikh Ibrahima Fall waxoon ko ne dabee ndab waaye loolu Serigne Mor doon def nga xam ne ca Buqaatul Mubaarak la Serigne Touba nekk mu nekk ca xombal di togg ay ndab yoo xam ne ngoonu aj alxames gu nekk ñu togg ko waaye di ko jébbal ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loola it am na lu mu jur loo xam ne am na lu mu wane ci ay jëf yoo xam ne la ca Cheikh Ibrahima Fall doon yéeme ne nee na ko dabe ndab kon li tax nga dab gaañe ba doon li nga doon ngemee joxe ndab moo la ko may yow Serigne Mor te defe naa jamono ba mu daan joxe ay xéewal it defe naa xéewal nag yombutul jamono ba sëñ Tuubaa di nekk njaareem sëñ Mor di togg ndabam ya ñu di ko def ci saxaar di ko andi njaareem nga xam ne bu ñu ko daan dënale gox yi wër njaareem yëpp ba Gosaas du ñu togg dara ndax xéewal yi sëñ Mor Thioune yooyu jamono booba am dara jafe na waaye kon loolu wane na dayo bi nga xam ne am na ko ci sàkku li muy sàkku ci ngërëmul ku tedd ki si Ahmadou Bamba bi ma ñëwee tey ñu ci waxtaan dama ci waa kër sëñ Mbay di ma nettali li nga ci yéemoo mooy ndab yoo xam ne bu ñu ko taalee toggee alxames ajjuma ñu andi mu ñëw ak si njaareem waaye du tee bu ñu ubbee day tàng jër nga xam ne loolu wax nañu soxna Astou Gawane mas na koo laaj waaye la ca gën a yéeme sëñ Modou Thioune mi doomam di taawam nga xam ne bu ndab yu noppee moom day jël baaramam teg ci ñaan yàlla ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba ndab yi ñu yëg Serigne Touba bu mu sedd ba ñu mën ko jëfandikoo nga xam ne loolu kon yëg nga ci ne sañ-sañ ak cirub yàlla boo xam ne am nañ ko ci diggante suñu borom moo tax mag ñi dañoo jënd ba mu jar naan ay caaxaan mayu leen ñun amoon de ay tappale mayu leen ko woon de dañoo bëgg di wut li ñuy wut ñu bëgg ko xam ko fi ñu koy wute mu am fa loolu moo tax ñu topp bi ñu taddi ngëneel yu mel nii bokk na ci loo xam ne mboolem waa kër sëñ Mbàkke Kanni yi laa ko jëkk a wax sëñ Mbàkke Kanni daa bindal sëñ Tuubaa ab kaamil ba noppi sëñ bi wax ko loo ciy faggu mu ne ko lu bokk sama gaña askanoo ci man ba bu may yaakaar ne tabbi àjjana loolu it déggaat nga sëñ Mor Thioune keroog ba taalibe yi dajalee wërsëg jox ko ngir mu wut ci daaw ba wut ci wata moom mu laxas lépp dem njaareem jox ko ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba ne ko gis naa leneen lu bokkul ak loolu mooy ma faggul ma dama ciy faggu ku bokk ci man baa mu aju ci man baa mu yaakaar ma loolu nekk ak jéggi siraatam ëllëg sëñ Touba fatu génnaat na ko suñu borom defal nañ li ngay bëgg kon ku bokk sëñ Mor moo xam nga ni taalibe wala ngay bokk mënatuloo ko fay ci àdduna ndax lam la faggul wax naa ko léegi sëñ bay nee naa ko ba ko sëñ Touba di faggul la mu koy faggul mbooleem lu bokk ci moom mi ngi ci ndiggam kon ci ay leer la yu àndoon ak ñoom kon faggu tef googu
loolu mooy yaatal. kon ki sëñ Tuubaa di sa bunt ba mën a wax irham jami'al wara loolu melokaan woowu bokk na ci melokaan yooyu mag ñi doon mel doon ko dund ci bëgg sëñ bi tam nekk lu sax ci ñoom ca dëgër moo tax mu mayoon leen ci seen bopp ne ñoom amuñu woon genn bëgg wala genn jublu sëñ bi rek lañ daan bàyyee seenu tànn lu sëñ bi ne na la ñu ne na la. gis nga maam Cerno borom Daaru Muxti sëñ Tuubaa mas na koy sengloo këru Tuubaa gi am ku ne borom daaru ay seng amu ci réew mi borom daaru na ko xamoo sëñ Tuubaa xamoo ma sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am man lu mu ma sant danaa ko def. li seng di jafe-jafe borom daaru seng na këru Tuubaa gi ba noppi desal junniy seng juróomi bari koy pont téeméeri junni ci xaalis ne maa ngi dellu daaru xaar ndigal moo tax sëñ Modou Aminta Fall daan wax ne liy dàq picc mooy dàq ndigal bu sëñ bi ne damaa bëgg ku ne noppi nga koo man da nga naan fas naa ko yéene boo ko defee ñu wutal la ko naaru góor boo jegee war defe naa ko xool njaboot sëñ Omar Diop a ngi fi sëñ Touba mas na ko wax Cheikh Omar na ko yow de Omar dañu laa mbaa yàlla mu ne ko Mbàkke xanaa da nga maa beral loxo mu ne ko bala nga koo xam ëllëg ñuy jéggi siraat wala ngaa xam ne dañu laa mbaa yàlla ñuy jéggi siraat ëllëg loolu kon li démb rek waa ka sëñ Daaru Asan Njaay bi sëñ Daaru Asan génne àdduna sëñ Touba moo yebal Cheikh Omar mu dem njàmbur jaalale ko keroog ba mu yeggee da koo seeral ñett sëñ Omar dane sëñ Daaru Asan Njaay du delloo ab laajub xam-xam du delloo laajub alal te da tudd nit fu mu nekkut xoola ki ko doon seereel li mu ko seereel ci xam-xam ku ne xam na xam-xamam waaye xoolal la mu ko seereel ci melokaan woowu mas naa koo wax ne sëñ Omar de mas naa wax ne man de ëppalante wu may taalibe man lante wu ma waaye sama taalibe fu ne ko domm ci bàmmeel bala ma tëdd xam ci lu mu ne loolu defe naa moo dàq mën a lijjanti ñi nga yor defe naa moo ëpp solo ci yor ñoo mënta lijjanti loolu nag mooy li sëñ Tuubaa di wax rek walin xaada an jaabum yafusuuna bil munoon wa ma aaqani an sukri mawlaaya asbaabu kafaani xadaydun maaniun jumlatil ida wali xaada ahbaaban bihim uzhiru nuska ñooñu mooy mag ñi mooy ñi toppoon ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul li sëriñ Tuubaa wax ne yàlla fegal na ma lépp luy lori noonu yi ak seen i pexe waaye jox na ma soppe yoo xam ne ci ñoom la topp gi ma doon topp yàlla ko wone di feeñ mi ngi mel ni ñu tudd la ko mel ni sëñ Mor Thioune njaboot gi mag maanaam tudd la ko mel ni Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mandoumbe seen pas-pas ya ak seen jëf ya ak seen taxawaay bu rëy ba moo lay firndeel lañ nekkoon ci seen digganteeg Serigne Touba waaye wér ga ñu wér ci jaamu yàlla ak nekk ci melokaan wu mag woowu defe naa cër bu rëy boobu nit di am ak di ko xàmmee ci saw doxin sa digganteeg sa borom maa ngi koy seetantal ci seen xasida gi léegi nii xam naa jàmp na waaye gis naa ci ay bunt yu ma doon kale léegi di ko wax xam naa ñi ko doon weccikuloo moom nañ ko wecciku ndax am na solo li ko sëñ Modou waxoon rek ci lay tànn ay quelques baat yoo xam ne ko ci leeral te mooy doomam ju baax ja jiitu nu dem yaay ki nu doy marhaban sayyidu xombala kon ginnaaw yow moo la doy kon na jiitu ñu topp ci ginnaawam jafandu naa te mooy ci yow gisuma kenn ku mel ni yow kuy wut leneen ma wut la yow marhaban sayyidu xombala su ma jógee jëm si ci yow su ma amee yut si la yow yaa jara yut ne kenn du yow marhaban sayyidu xombala kon léegi moom jaayante gis nga li sëñ Touba di def ci lu yéeme mooy ni doomi Sëriñ Touba yi defoon ci sëñ Touba jaay seenu njureel jënd ak taalibe yi sëñ Touba gërëm it noonu la ñuy def taala gi nii bu Bamba taal wóor na xombal wóor na ñeneel jiitul nu dem yaay ki nu doy marhaban sayyidu xombal kon loolu wane na melokoon dama cee gisoon yeneen bunt yoo xam ne dafa nekk bunt yu am solo yoo xam ne it kon ndakee mbiram ni ko ñuñ àdduna di xamee it góor yàlla ya ñoo koy gën a xam Bamba ko taal kenn du ko fay marhaban sayyidu xombal marhaba cuun yaa ko jagoo ca pays góor ña dajaloo nga xam ne bu nee jalañ ñu dal di wax marhaban sayyidu xombal nga xam ne bu sëñ Mor ne jalañ ca pays góor yàlla yi ñëpp naan ko marhaban ak si bismillah te Cheikh Ibrahima Diop nee na pays boobu xadara ba moom ña fay teew ñëpp toog yi ni kuy julli la ñuy toog sëñ Tuubaa képp ay taxaw sëñ Tuubaa képp ay wax xatibu rijaalillah fi xadarati liqa fa lam yakun xaailun samma xaaibun bada baynahum samsan wa hum kawaakibu wa nuuru nujumi layli bi shamsi abi Jóob nee na gars yi dañ naan gorom toog yi ni kuy julli bu sëñ Tuubaa ne jaleñ nag mooy taxaw mooy wax
nee na pays booba nag bu fa sëñ Mor Cuun ñëwee dañ naan ko marhaban yaa say xombal Saadixu Cuun yaa ko jagoo moo tax mu siiw ne yaay borom maanaam jëmmi murid Saadix yaa ko jagoo yow Serigne Mor yaa tax mu siiw ndax sëñ Tuubaa ne ko murid Saadix loolu nag kon melokaan la wu rëy nga ne lu rëy loolu maam Bamba la fay ngay fale Bamba la fal ngay fale yow marhaban Seydu xombal fal nu fi yow fal nu feneen bittee ki biir fal nu ko yow nga xam ne sàkku ci ak fal goog biir fal ci falu bitti loolu kon wane na cër bu rëy bu mu am ci diggante suñu borom muy gaa yi baax yi nañ ko xamee ngir yéegal ko Serigne Touba toñ yéegal ko waaye cër bu rëy bi mu amit ci ràññiku ci melokaan bu baax woowu nga xam ne jagoo na ko kon day mel ni jëmmi ak murid ci boppam mooy pas-pas bu dëgër mooy yitte ju rëy mooy ak dogu ak murid day su ko silwiseel maanaam di ko jéem a moderniser ak di ko jàppe ni nga ko déggee déedéet murid du ay caaxaan murid jëf la dogu la yitte la mag ñi dañ daan dox fii ba gànnaar nga bu pepp kolkolu cere lañ daan jëfandikoo mag ñi am na ci ko génn tàggoog sëñ bi mu ne ko ba ëllëg mu génn jaan matt ko mu ne ko yaa dof sama sang bi dama ba ëllëg nga dee ma jéem a matt bu ma dudul del si du ma wax ba ëllëg pas-pas bu dëgër boobu la mag ñi amoon seen diggante Serigne Touba dogu googu lañ amoon ci wóolu ko doyloo googu ñu ko doyloo ci jox ko seen bopp ci ak wóoru ak bëgg ko loola mooy pas-pas bu rëy bi jariñ nit ci dox jëm ci Serigne Touba tam nekk dëgg gu wóor ci moom ak murit du lu ñuy falaa ak murit jëf la waaye bu fekkee ne mboolem fu ñu teg jëf ju baax nga bëgg koo weccee ëskay bëgg koo weccee sëñ bi amul morom ak fasaaleeg maa ngi sa ginnaaw te doo jëf yoonu murit yoonu jëf la sëñ Touba nee na ca laa bokk te sa dara néew ca ba bisu payi ko kon nit ki bu bokkee ci mbir bokk te di ca dox la cay wane melokaanam wuri mooy mu xam fa muy jaar ak fa muy dox kon loolu day mel ni jataay bii tey jataay la bu yaatu wax naa ko sëñ Masamba maa ngi la koy fàttali waat ak njabootu sëñ Mor Cuun gis nga ku sa maam gis sëñ Touba bokkul ak ku maamam gisul sëñ Touba ku sëñ Touba gërëm sa maam bokkul ak ku sëñ Touba gërëmul sa maam toll nañ ci jamonoy communication nag ak ku am barke wut ku la waxal man de kenn mënta fexe ba ma ne sa maam ne te tegaloo ma condition yu wóor a wóor mooy indil ma mbind mu wóor gëstu bu leer ñàkk dëggu googu nag waral na bët bu set nga gis ko abbu pirim jëfi magi maami jàmboor dem yóbbu ko ci kër jàmboor ngir ndax booy wax ngir ku la musal dara wax dëgg da lay jafe moo tax bu la sëñ Tuubaa di liggéeyloo li muy jëkk lijjanteeg yow day fexe ba la ngay juuti fa béréb mu jox la ko ba boo mënta wax dëgg noppi waaye gëstu bi des na yaatu war naa yaatu boo demee tey man tey laa xam ne cuuneen gële ca saam cuuneenu sëñ Mor Cuun te wax naa leen ko yéen a ngi lijjanti leneen loo xam ne gën a gëstu lii ko waral boo leen ko defut gis ngeen seen ndabi maam yii dabe ndab yii nit dana ko abbu firil ko maam yi keneen te coono dong lay jóg te nit bu amee lu ko doy da koy jàpp gis nga gaay yii di contre bañ ko amul sëriñ bañ ko toppee dañoo amul ku leen topp amuñu ku leen siyaare amul ku yoo seeni sant te bëgg nañoo dund te financement jeex na bu dee Arabie Saoudite moom bu yàggul laa jógee Madinatu Munawwara Mohammed Ibnu Salman dagg na ko benn financement amatul mënuñoo musati dara moo waral ñu ne ci ginnaaw écran yi di saaga naan barke nangam kenn du topp kenn toog muy dox day jeex toog muy dox du jeex day gën a avancé fu ak kàdd di doxee ngeer di fa dox ak ëkk di fa dox rab gu Sëñ Tuubaa laal di fa dox ngi gis gu Cheikh Rafal jébbuloo barkeel di dox ma ne kuy fexe ba ak ngeer ku ngi gis ak ëkk di dox koo gërëm maamam gërëm baayam deret ja di ci daw mënoo tee barke di ko topp ku jëfal yàlla yàlla fay la loolu waxi caaxaan dong la les bienfaits n'est jamais perdu jëf ju baax du réer inna allaha la yudiu ajral muhsinin mënoo sa maam di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mu ne ko jërëjëf na ko jërëjëf mu fàggu ca Serigne Touba coonob àllaaxira sama waa kër tàggoog moom sëñ bi nungul ko diggeel ko àjjana ju leer benn waaye dala xupp naan àjjana yàllaa ko moom ngay yoxi yooyu ñàkk fay demunu koo weesu Sëñ Tuubaa mi wax a gën a fort te moo ko garanti ku am lu wóor da koy téye te mooy tamit ku caaxaan kon noo ngi nuyu njaboot gi fi nekk sëñ Maam Mor Cuun xalifa sëñ Mor Cuun ak sëñ Mor Cuun xalifa sëñ Caat Cuun ak sëriñ Moodu Cuun sëriñ Moodu Cuun xalifa sëñ Naar Cuun noo ngi siyaare njaboot gi yépp ginnaaw jataay bi kilifa yaa ngi toog te ñàkkul yeneen yu ca war a toppaat noo ngi am mbégte ci fekkee gi mu ko fekkee nun sant nañ ci yàlla ci yu bari
ndax mag ñi moom duñ caaxaan. mag ñi moom ku leen am nga liggéey wut tey am nga liggéey wut ëllëg kon nag barke bi ak jëf ji ak taxawaay bi yàlla na ko yàlla gën a yokk. noo ngi am mbégte ci jataay bi bu baax a baax. noo ngi nuyu kon sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Mamadou Fadal Xaadimu Rasul ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko te wéral ko sëñ Bay noo ngi lay sant bu baax. mbokk yi sant nañ la ci taxawaay bi taalibe yi yëpp sant nañ la ci taxawaay bi ndax sa yitte ci bëgg lu baax ak sa dox yi noo ngi feddali it suñu kóllëre ak waa kër Sëriñ Mor waaye sëñ Massamba yow sama sas wi na nga ko dégg bu baax a baax waaw ndax kat ku sëñ Tuubaa wax ne murid sadiq nga moom man gis naa kum bind na ko ilaa murid sadiq waaye nag wax ko ci làmmiñam na ko diw murid sadiq dajeeguma ak moom fu bari de kon nag loolu moom la ca yéemoon Cheikh Rafal ba mu naan murid sadiq ci gémmiñu sëñ Bamba loolu defe naa xissa yi danañ bari nettalikat yi danañ bari waaye ku ko ëpp buddee wax ko feneen dana jafe ndax sëñ bi moom léegi nit ñëw mu wax ko leneen lu bokkul ak doxin woowu kon noo ngi leen ciy gërëm bu baax noo ngi leen di sant bu baax na ngeen lu balax monsieur le ministre noo ngi lay dellu dina jox ma lànkal waaye ñi mu ngoo jaxasoo yéen di toogandoo ci jataay ko la woo mu wuyu la boo ko wooyee jotoo ko mu rappelé la boo ko bindee message mu tontu la kooko nawlonte naa yow lam nekk nañ ko ca jàppale tey nag bokk yi ku ne la nga mën nañ la ca jàppale ndax Sénégal nag lenn mooy seen problème mooy da ngay bëgg a nangu ci nit mbir moo xam ne ku la ko jox doo ko def kuy martu kenn du ko séddale loolu kuy martu kenn du ko séddale loolu man li ma lay tudd bari na lool sëñ Gallo ci jataay yu bari bu may joxe misaal dama la ciy tudd ndax modeste gi ma gis ci yow loolu moo tax ma sañ koo wax ndax bu fekkoon ne tey leneen la moo ko sañ wax waaye iñaan nit wala ñàkk ndax ginnaaw yéen nit mënul wax boppam ci yenn yi te man waruma di ko waxal ku ne waaye séq nañ ngay sama xarit di sama waay jàpp loolu boole ci yar ak teggin ak taalibe tey dox ci li nga war a doxee kon doxal te kanam yàlla la yàlla gën a jàppale bu baax a baax maa ngi gis kilifa ga dugg la sëñ Mourtada Amar la wala Cheikh Mourtada ñoo ngi lay nuyu Amar di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay ñaan yàlla suñu borom mu yàggal la fi te wéral la